lolo tax muju wax ni negu sey ñaari lal rek fa jek lal bi ku jigen ki tudd bu liggeeya ba son lal bu ku gor ki tudd bu liggeeya ba son waye tuddul la ca dess tuddu ko nga dal di gis nak ni tera yu banex bok li mawdo ni wess la waye du ñepp tera yu wess la waye du ñepp wa amna ño xamni defé nañ ni bu ñuy tak jabar rek pour tera yu banexata tuddu ñeug mukk xam nga du ñeug goor ak jigen ande ñaari at kenn ku ne yek ci bopam ni jikom rek defaruna koku moy ñeug koku moy ñeug waye li ci dess am ca dom ak tenay tedd ak mom tenay yu banex yépp wess la ci wess la ci de mom do ko wax xam nga mom il est comme ça ya xan baxul mom dal ñaari lal la wax neena bu lalu ñettel amerek iblis ci tey teud waxul iblis ci bopam daf lay yëngal ne tante bu ci teud ta andul ak sago iblis utilise ko bajjen bu ci teud ta andul ak sago iblis utilise ko xarit bu ci teud ta andul ak sago iblis utilise ko motax couple dañ leen di may jam wax la ko il en dimay jam waaw ah ngeug ngeug moy jikko yi jigen ak gor buñu andé ci neek warna buñu amé ñaari at kenn ku ne sant morom niko sama jikko yewen na ngir yow ah waye amna ño xamni xamuñu lolu xamuñu ko waaw da ci tak jabar nan ño bo gisone sama gel ba na tat wa toll setan lol aduna bu tukki aduna bu tukki tay yon may na len gen and demere at ta baña jaxaso yon may na len ko veke ci jikko ngi defaru rek yon may na len waye amna ño xamni meunuñu ko mukk lolou